Assalamualaikum. Mala Ousmane ba GOTTO ma delu siwaat pour ñu waxtaan tuuti tey bi ñu yeewoo dañu jot ay notification comme quoi que Russie attaqué na Ukraine mu nekk loo xamante ni am na ñu mu bett mais am na ñu mu bettul ku mel ne man bettuma parce que boo suivre li nekk doon xew ci zone boobu dangay xam exactement ni guerre bi c'était évident que dafa doon am léegi nag conséquences yi ñu su bari dañoo foog ni Sénégal lay amel Russie ak Ukraine lay yem mais mun na ñëw ba Sénégal mun na ñëw sentir guerre bi ba Sénégal pour comprendre guerre bi il faut ñu doxantu tuuti booru Qatar xam nga Russie ci RSS la bokkoon Ukraine ci RSS la bokkoon ak yeneen dëkk yu mel ni ay Kosovo ak yooyu nga xam dañ bokkoon ci RSS après ñu jël seen indépendance tas union boobu noonu union boobu nag américains yi ñoo ko tas pourquoi ñu tas ko parce que xam nañ ni booloo mooy doole te xam nañ ni dëkk yooyu bu ñu booloowee ñoom ñooy diriger monde bi te loolu dafay wàññi doolewu américains yi donc américains yi ils ont tout fait pour tas RSS et ils l'ont réussi mais biñ ko tasee daf ci am benn parti boo xamante ne mooy parti russe bi boobu parti mënuñu koo tas parce que parti la bu am doole mais américains yi aussi mayuñu leen jàmm depuis boobu ba léegi dañ leen teg bët di leen contrôler parce que boo xoolee Russie rek moo jaaxal américains yi Russie rek moo faalewul américains yi Russie rek moo mën a dirante mbagg ak américains yi amul beneen pays ci kaw suuf boo xamante ne mën na dirante mbagg ak américains yi bu dul Russie ak Chine ok mais américains yi ñoom Chine say intéressé wu leen trop parce que xam nañu Chine rëcc na leen mënatuñ ci dara mënatuñ téye boobu pays des na fi ak ay 40 ans yu ñu jëm ñoom ñooy moom monde bi ñoo koy contrôler bind leen la may wax ni ku làkkul chinois doo lekk fii ak at yi ñu jëm donc concentrer seen système de contrôle ak d'espionnage ci kaw Russie parce que Russie aussi moo leen mën a tere def politique bi ñu bëgg a def vraiment en Europe mais pour comprendre guerre bi commencé tey entre Ukraine ak Russie dañu doxantu tuuti booru Qatar dafa nekk dëkk bu ndaw boo xamante ni dafa développé dafa bëri alal pourquoi mu bëri alal parce que dañoo am gaz naturel ak pétrole gaz bi nag moo ëpp pétrole te gaz dafa seer Qatar ñu ngi koy wax dawlat Qatar yi dafa nekk benn petit émirat maanaam dëkku buur la dëkk bu
bu ndaw la quoi superficie bi réel trop 11 586 kilomètres carrés la Qatar mu ngi nekk ci golfe Persique bi benn péninsule la boo xamante ni mu ngi frontière ak Arabie Saoudite ok ci benn côté bi beneen côté bi mu ngi frontière ak Bahreïn tamit dëkk bu tuuti la mais dañoo am pétrole seen xaalis réal qatarien la quoi ñoom ñu ngi jël seen indépendance le 3 septembre 1971 anglais yi ñoom ñoo colonisé woon Qatar mais Qatar ñu ngi fêté seen indépendance le 18 décembre chaque le 18 décembre pourquoi fêté wuñ le 3 septembre 1971 mooy jour bi ñu jëlee seen indépendance di ko fêté le 18 décembre parce que c'était le 18 décembre en 1800 le dëkk ba la famille bi jëloon dëkk boobu buur bi nangu woon dëkk boobu jour boobu la ko jëloon ay vers les 1800 et quelques mais dañuy dellu tuuti ci mbiru Qatar lu tax guerre bi am foofu ci Russie ak Ukraine Qatar dafa am gaz bu bare bari ñoom ñooy troisième producteur mondialu gaz te gaz ñëpp xam nañ ne mooy problème bi gën a mag en Europe européens yi dañoo bëgg gaz te est-ce que dañ koo soxla tey boo xoolee fii ci Canada lu ñuy utiliser gaz barewul parce que Canada dafa bëri électricité bi dafa bëri trop donc fu ñu togg électricité la ñu toggee bu ñuy hiver moom la ñuy chauffer suñu kër yi ak tout ça industrie yi fii électricité bi la ñuy utiliser pour liggéey pour def lu ñu soxla ci énergie et tout ça pour tàngal lépp lu ñuy tàngal Europe nag boo bëggee utiliser électricité pour hiver pour chauffage yi ak di ko toggee et tout ça sa facture bu ñëwee fin de mois day nekk ay milliers de dollars donc dañuy utiliser gaz pour hiver ak pour togg ak pour seen système industriel et tout ça gaz la ñuy utiliser quoi léegi électricité bi en Europe ñu koy utiliser pour leeral ak yenn affaires yi quoi comprendre nga mais amul benn pays européen boo xamante ne dafay produire gaz amul quoi amul Europe te dañ koo soxla te ñoom xam nañ ne bu ñu trouvéwul solution dañuy sonn fekk ay at yu ñu jëm dañuy am problème mu gaz léegi benn dëkk mooy jox gaz Europe mooy Russie mooy jox gaz Europe Russie rek mooy jox gaz Europe ok mais Russie prix bi muy jaayee gaz bi Europe prix boobu arrangé wul Europe nee nañ dafa cher léegi dañoo laaj Poutine pour mu wàññi gaz bi Poutine bañ bi Poutine bañee européens yi dajaloo ba ñu dajaloowee ñu ne léegi comme Qatar dafa am gaz bu bare bari te foofu gën a yomb nañ dem jëndee foofu mais seen problème mooy nekkoon nu ñuy def ba dugal gaz boobu noonu biir Europe te benn quantité bu bëri bi quoi te duñu sonn quoi léegi Qatar nangu na leen jaay prix gaz bi Europe proposé ok dafa contrat ak ñoom parce que Qatar ñoom la ñu yor ci gaz dafa bari trop comme pas possible ok pratiquement ñoom ñooy produire plus de 12% wu gazu monde bi yëpp ok mais ñoom aussi ñoom ñooy producteur numéro 1
gaz liquéfié quoi mooy gaz ba nga xamante ni traité nañ ko ba mu nekk gaz liquide ba nga xam moom la Europe tamit gën a soxla léegi Europe ñu toog waxtaan ñu ne dañuy def benn pipeline ce qu'on appelle pipeline moom mooy benn tuyau la boo xam dafay jógee Qatar pour dugg Europe léegi seen problème mooy nu ñuy def ba dugal tuyau boobu biir Europe te du ñu jaar ci dëkk yi nga xamante ne ay ennemi Europe lañ ñu commencé teg seeni plan biñ tegee seeni plan ba pare ba ñu trouvé ne pipeline bi c'est-à-dire tuyau bi mën na jógee Qatar dugg biir Arabie Saoudi après mu dugg biir Irak après Irak mu dugg biir Syrie bu duggee Syrie du jaar Turquie bu duggee Turquie jaar Grèce bu jógee Grèce parce que bu duggee Grèce rek mu ngi Europe parce que Grèce ci Europe la même Turquie benn partie bi ci Europe la quoi comprendre beneen partie Turquie bi moo frontière ak Roumanie beneen partie Turquie bi frontière ci the Black Sea moom mooy la mer Noire frontière ak Russie ok mais bu duggee Turquie rek mooy dugg na Grèce bu duggee Grèce moom c'est fini mu ngi Europe mais bi Russie yégee lool Russie xam na ne bu bàyyee pipeline boobu noonu dugg Europe ñoom ils vont perdre des milliards de dollars ay trillions de dollars la ñuy perdre sans des milliards au lieu de milliards mais milliards de dollars la ñuy perdre léegi loolu moo taxoon Russie dem waxtaan ak Bassa mooy président wu Syrie ne ko bul nangu pipeline bi tuyau bi jaar sa biir dëkk nous on va te financer dina la jàppale financièrement li la Europe doon jox ak américains yi buñ ko arrêté ñun dinañ la ko jox Bachar al-Assad d'accord loolu ok mais terewul européens yi bi ñu yëgee loolu terewul ñu continuer seen projet wu pipeline boobu noonu léegi xaaral ma am carte bu ma leen won après ñu yeggali waxtaan en minute rek ma am lu ma leen won loolu dina ñu permettre ñu gën a comprendre li nekk di xew en ce moment parce que c'est important ñi ñi xam ko parce que dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañ ma cee laaj mais gars yi maîtriser wuñ trop situation bi am na nu muy demee journaliste yu bëri duñ leen ci wax li ngeen ci bëgg a xam mais ma tuuti ma génnee affaire yi ñu continuer waxtaan bi on va le faire à partir d'ici from here. Look, c'est très important ñu comprendre guerre bi quoi xam ko gis nga lii mooy Qatar moo ngi ok boo xoolee fii mooy Bahreïn donc Bahreïn dëkk bu ndaw la léegi boo xoolee fii Arabie Saoudite la donc Qatar ak Arabie Saoudite dañoo frontière terrestre ok léegi je vais vous montrer même frontière baa ngi nii lii mooy frontière entre Qatar ak Arabie Saoudite mën nga ko dox sa bu la neexee léegi
ma won leen fii tey boo xoolee fii ok attends une minute ma won leen moo ne Doha moo nekk ne mooy capitalu Qatar boo xoolee 90% Qatar yi Doha la ñu dëkk 90% Qatar yi fi lañ nekk quoi fi la lépp concentré wu Doha li des ci dëkk bi yëpp maanaam ay village yu ndaw la ak li des yëpp désert la ak ay île quoi ay île yu ndaw mooy île yi ngay gis ne fii nag la seen pétrole bi gën a bëri côté bi ni la pétrole bi gën a bëri quoi fii pétrole bi ak gaz bi ci raison bi la nekk léegi lii Arabie Saoudite la frontière léegi allons fii pour comprendre un peu mbiru Arabie Saoudite naa ko jéem a agrandir ma jëm ko agrandir voilà on va agrandir ça mais on laisse download it first ok ensuite ñu agrandir ko ok donc boo xoolee Arabie Saoudite moo ngi ne n'est-ce pas Arabie Saoudite après nga am fii Jordanie mais après Arabie Saoudite fan nga am du Irak donc tey boo xoolee côté bii nii la Qatar nekk après Qatar am nga Arabie Saoudite après Arabie Saoudite am nga Irak voilà lii moo waraloon guerre Irak bi il fallait seen tuyau boobu jaar Irak léegi Irak ban dëkk la frontière Syrie Damas moom mooy frontière moom mooy capitalu Syrie ok donc loolu moo waraloon guerre bi Syrie parce que seen tuyau gaz bi jógee Qatar dugg biir Arabie Saoudite jaar Irak dugg Syrie loolu nag moo taxoon Russie Poutine défendre Syrie ba OTAN moom mooy les pays européens yi attaqué woon Syrie ils ont perdu la guerre en Syrie réussiruñ mais ils ont réussi en Irak parce que bi ñëwee Irak fii Saddam dafa bañ ne pipeline bi dafa dugg bi Saddam bañee Sarkozy ne nañ ko rey comprendre donc moom moo tax ñu attaqué Saddam attaqué Irak rey Sarkozy récupérer Irak teg fa coalition bi gère Irak en ce moment ils sont avec les Américains ak les Européens pour pipeline bi dugg foofu léegi pipeline bi ñu ngi koy continuer de tabax pour mu jógee Arabie Saoudite pour dugg Irak léegi li ko desee mu yegg si Syrie bareegul mais mënatul dugg Syrie parce que Syriens yi accepté wuñu ok léegi buñ jógee ci loolu ma expliquer leen beneen mbir boo xamante ni da ngeen gën a comprendre conflit bi léegi Syrie moo ngi nii xam nga léegi mooy Irak léegi mooy Syrie donc Qatar Arabie Saoudite Irak Syrie léegi bu duggee Syrie léegi ngeen di gis fii fan la do Turquie voilà Syrie ak Turquie dañoo frontière Turquie même tey bu ngeen déggee Erdogan moom moo président turc bi dafa condamné guerre Russie bi Russie attaqué Ukraine tey seen ministre des affaires étrangères def na sorti def déclaration de condamner guerre bi pourquoi Turquie nga xam musul d'accord ak Europe tey mu d'accord ak européens yi pour condamner guerre Russie attaque bi Russe attaqué Ukraine je vais vous le dire dinaa leen ko wax ok léegi boo xoolee fii Turquie la fii ne Syrie la Syrie aussi dafa frontière ak Israël ak Palestine mais du ñoom d'habitude duñu bind Palestine quoi comme du état dañuy def Cisjordanie lañ def ok mu ngi ne frontière ak Israël beneen côté bi mu frontière fii ak Liban mais Turquie naa leen woon Turquie mooy la ma en rek ma woon leen tuuti mbiru Turquie gis ngeen Turquie léegi mooy Turquie léegi mooy Georgia mooy Géorgie ok léegi mooy Russie mu ngi ne donc pratiquement Russie dafa frontière ak Turquie ci côté bi mu ngi frontière ak Turquie ci Traburun fii nii lañ naan the Black Sea moom mooy la mer Noire donc Russie ak Turquie gis nga seen frontière mais frontière terrestre moom
Georgie moo dox seen diggante côté bi nii li dox seen diggante Azerbaïdjan la mu ngi nii ok léegi ci beneen côté bi Russie Turquie naa lan woon Turquie fu mu frontière xam nga lii Turquie la moom ngay gis ne lii Grèce la donc entre Turquie ak Grèce boo xoolee mu ngi nii quoi di nga gis Grèce moo ngi nii Turquie moo ngi nii li yëpp Turquie la ok gis nga Turquie li yëpp Turquie la les Grèce ak Turquie mer bi nii géej bi moo leen séparé mais distance bi rëyul quoi donc pour pipeline sax de pour dugg fa du metti trop te gis nga Grèce moo ngi nii après Grèce lan ngay am Albanie ngay am côté bi quoi mais côté bi nii yaa ngi am Italie gis nga Italie moo ngi nii ok voilà donc je vais vous expliquer un peu affaire bu yeewee li ma lay wax ne amul benn télé boo xamante ne dina la ko wax wala ay si journaliste yu ñàkk xorom yooyu nga xam ne xamuñu dara ñoom duñ la ko wax amul benn même CNN du la wax lii ma lay wax nii parce que duñ ko wax bëgguñu population mondiale bi comprendre exactement lan moo xew ok léegi lan moo tax Turquie Erdogan président Turquie bi condamné guerre bi tey parce que Turquie depuis très longtemps dañoo bëgg a bokk ci Union européenne bi mais seen passeport pour bokk ci Union européenne c'est-à-dire leur accès leur mot de passe leur clé pour ñoom ñu mën a bokk ci Union européenne bi c'était pour ñu accepter pipeline mooy tout bi nga xamante ne tellement mu ngi Irak waroon jógee Irak pour dugg Syrie pour après bu duggee Syrie après dugg Turquie bu duggee Turquie rek jaar Grèce dugg Italie après dugg ci yeneen pays Allemagne France ak tout ça ok donc Turquie mënul woon xaar dafa yàkkamti woon OTAN c'est-à-dire OTAN pays européens yi attaqué Syrie gagné guerre bi Syrie contrôle Syrie teg fa président bi nga xamante ne seen marionnette lay doon pour pipeline bi dugg foofu dugg Turquie pour Turquie mën a bokk Union européenne mais Russie Poutine il est super intelligent nanguwul lool accepté loolu moo tax ngeen gisoon guerre Syrie bi Russie envoyé foofu seen soldats ak seen armes ak seen la parce que pays bu toll ni Syrie nga xam ne amul doole trop gagné guerre ak OTAN nga xam ne ça fait presque 20 et quelques pays ak seen matériel bu sophistiqué ak seen logiciel bu sophistiqué su ko gagné rek c'est parce que am na ku nekk ci gànnaawam ku ko jàppale quoi chinois yi aussi jàppale nañ ko ok dafa complexe quoi affaire bi mais li ma leen wax ni loolu moo am quoi léegi nag bu nga gisee américains yi depuis boobu ñu ngi ratatati naa duñu yónnee ay soldats patati patata vraiment la wax ba àdduna doo tokki américains yi duñu yónnee ay soldats dem guerre ak Russie xalaatuñ ko sax Russie li mu yor ci armée kenn xamul lu mu tax Russie yëpp ay militaire lañ presque civil beeg ki nga gis muy sol tenue ak ki nga gis mu nekk si ñoom yëpp ay militaire ñoom ñëpp ils sont formés ñoom ñëpp xam nañuy utiliser arme te ñu su bëri dañoo patriote comme pas possible Russie matériel militaire bi mu yor amul benn pays bu ko yor ci kaw suuf américains yi tey nee nañ dinañ envoyé 7000 soldats yu dem ci seen base bi nekk Allemagne mais du ñu dugg biir Ukraine bokk ci guerre bi physiquement mais dinañ soutenir Ukraine ak ay matériel ak ay logiciel ak tout ça lépp ay duuli neen la ils le feront pas man maa la ko wax parce que Poutine gars yëpp temps yëpp ku si nekk ñu ngi naan sanction patata moom daa xëy rek def lu muy def ok parce que aussi il faut man comprendre naa ko quoi d'un côté parce que nit ku nekk il faut nga protéger say intérêt quoi te ñoom seen intérêt lañu nekk di protéger Qatar nag ñoom ay naafeq lañ quoi boo xoolee xam nga Qatar dafa amoon problème ak Émirats arabes si am problème ak yeneen pays pendant 3 ans yoo xam ñoom sax dañoo pays arabes yi nekk si boru Qatar dañoo embargo Qatar sanctionné ko complètement Égypte moo jóg def ci ay jéego dox ci ba ñu jubawaatee c'était janvier le 5 janvier
2021 te keroog ki leen juboole mooy ki fa nekkoon pour comme temps mooy ñu signé accord de juboo boobu noonu gorow Donald Trump la mu ngi tudd Jared Kushner moom mooy jëkkëru Ivanka Trump doomu Trump bu jigéen ok lan la mais Jared Kushner conseiller Trump la ok mais lan lay def foofu donc loolu ça montre rek américains yi nu ñu contrôler Qatar yi quoi ñoom leen contrôler pour lan mooy pour pétrole bi Qatar di jaay Amérique ci prix bi ko Amérique bëgg a jënde ok léegi li tax aussi américains d'accord Qatar aussi jaay gaz Europe ok européens yi dañoo d'accord bàyyi américains yi ñu créer benn base biir Ukraine ok base militaire biir Ukraine pour aussi jël seen missile jubal ko Russie pour aussi américains yi monter fa benn service de renseignement boo xamante ni dañuy mën a nekk sous écoute Russie di leen déglu parce que Russie dañu sophistiqué te ñoom ñoo très vraiment siw américains yi quoi léegi Russie tamit bi mu gisee ne américains yi ñu ngi monter fan yi ay missile yu jàkkaarloo Russie na loolu arrangé wu ko arrangé wul sécurité am donc ci la laaj Ukraine pour ñu def ce qu'on appelle fair play ñu bàyyi nekk naa fekk bi ñu nekk entre américains yi ak européens yi parce que boo xoolee Ukraine pays bu pauvre la quoi amuñu ay ressources amuñu xaalis amuñu dara seen financement lu su bëri seen budget seen xaalis bi ñuy dundee bi ñuy def lépp américains yi ñoo leen ko jox ak yenn pays européens ok parce que tey Ukraine tamit dafa bëgg a bokk ci Europe ci Union européenne ok te loolu aussi moo nekkoon seen passeport léegi russe ci biir loolu il faut ñi xam ne que Ukraine 80% ukrainiens yi dañuy làkk russe en réalité c'est des russes quoi ay russes lañ quoi donc mais bi RUSSE tase parti boobu dañoo génn ci union bi quoi mais ay ñoom ak russe tamit dañoo yàgg nekk ay rival dafa mel ne comme Gambien yi ni ñuy ratatatee ci kaw Sénégalais yi te pourtant ñaari dëkk yi benn dëkk la ay mbokk lañ Sénégalais boo gis am na mbokk Gambien boo gis am na mbokk Sénégal lu tax ñuy làkk wolof Gambie ça veut dire que c'est un pays benn dëkk la tubaab yi ñoo ko tas rek peut-être pour ñu contrôler Russie ak Ukraine tamit noonu la demee mais Russie dafa am ay côté yoo xamante ni est bi ñoom dañoo na bokk Ukraine dañoo na bokkuñu ci Ukraine quoi donc dañoo séparé wu quoi dañoo séparé wu comprendre pratiquement c'est des pro-russes léegi foofu nag la Russie jaaree pour dugg biir Ukraine tey pour récupérer cette base militaire yenn rajo yi ak bombarder tey yi plus de 200 et quelques morts d'ailleurs ci kanam tuuti ils vont reprendre les frappes d'après lii yenn télé yi wax mais en gros loolu moo tax loolu moo waral guerre bi tey quoi léegi nag américains yi ñu ngi def ay sanctions yoo xamante ne bi si gën a rëy moom mooy shift bancaire tey transaction internationale boo koy def yaa xam nu xaalis bi toll mu nekk $100,000 wala $1 million wala $1 milliard nga xamante ne pratiquement entreprise yu mag yi bu ñuy def ay essence numéro de SWIFT boobu la ñuy utiliser tey sa banque sa yow tey bu mu bëggee yónnee ay plus de $10,000 wala mu bëgg la yónnee plus de $10,000 te jaaralu moo ko ci gars yi nii di joxe affaire yi nii si suuf under table quoi te mu bëgg ko jaaral ci banque da ngay soxla numéro boobu quoi mooy numéro IBA ngeen koy woowee xaw ma la lan anglais bi di ko woo SWIFT ok numéro boobu noonu dafa am ay pays yu koy contrôler pratiquement États-Unis moo ko créé ñoom ñoo koy contrôler parce que américains yi ñoom ñoo créé système bancaire bi ngay gis quoi moom mooy la famille
damay fàtte seen tur ñëwagul sama bopp mais famille bi créé système bancaire ba américain yi d'origine juif d'origine allemande lañ mais mooy la famille Rothschild ok donc su ñoom la système bancaire bi génne ñoom ñoo créé ay FMI ay banque mondiale yu yëpp ñoom ñoo ko créé quoi mooy famille bi ëpp doole ci kaw mais américains yi ñooy contrôle système boobu mais mënuñu bloquer ba un pays pour mu def ay transactions bancaires sans que yeneen pays yu bokk ci yeneen pays membres yu bokk ci système boobu sans leurs accords il les faut au moins accordu Italie ak accordu Allemagne d'après mes informations pour ñu mën a bloquer système de transaction bancaire Russie en ce moment mais na leen leer ni bu Poutine arrêté wul guerre bi monde bi yëpp seen économie dafa nar a dem suuf dafa nar a jaxasoo Sénégal bokk na ci ñu ciy gën a am problème en ce moment parce que ñun am nañ pétrole mais tollaguñ ci phase buñ koy exploiter quoi en ce moment ñu ngi ci yeneen phase c'est-à-dire utile jaayaguñ ko nuñ ko war a jaay bo jaay Macky jaay na ko mais retombées yi population bi mu duñ ko sentir léegi quoi dina jël ay 15 ans 20 ans donc fii 15 ans 20 ans yu ñu jëm Sénégal toujours dafay continuer di jënd pétrole ba muy soxla pour alimenter électricité ak yooyu quoi donc on va la sentir dinañ ko sentir bu baax a baax suñu intérêt ñun en tant que sénégalais moom mooy guerre bi arrêté mais loolu moo andi guerre peut-être nee na Ukraine bu ngeen bëggee ngeen arrêté affaire naa fekk bi ngeen def ngeen supprimer base américain bi ngeen nekk di construire ngeen jël ngeen bàyyi américain yi ngeen di jàppale pour ñu def ñu sous écoute di déglu suñu communication leen américain yi di jox ñun ñu leen koy jox ñu leen di financer mais Ukraine dafa bañ quoi ndax Ukraine bañ du problème xaalis parce que Russie bu ne dina leen jox xaalis c'est sûr parce que Russie moo leen doon jàppale avant américain di leen jàppale mais affaire est Ukraine lañ séparé wu bëri Ukraine bokk ci Russie moo metti beneen côté Russie bi quoi donc ils vont tout faire pour provoquer Russie ñu dem guerre ak ñoom Iran OTAN ñëw mooy européens yi ak américains yi ñëw guerre avec Russie mais ukrainiens yi li ñu xamul wooy mooy ba aduna du tukki américains yi ak européens yi du ñu guerre physiquement ak Russie parce que buñ ko guerre ay beneen guerre la bu ñuy perdre Amérique musul gagné benn guerre du guerru Vietnam du guerru Irak du guerru Afghanistan gis ngeen niñ dawee dañoo daw di génn Afghanistan comme pas possible ay avion la ñu andi jël seen ne daw na fes dem seen yoon te pourtant guerre nañ ca dëkk boobu plus de 12 ans parce que américains yi ni ñuy demee guerre ci pays duñ ko préparer quoi bon bi ma gisee 12 ans ci ginnaaw bi américains yi njëkk a wàcc biir Kaboul ay soldats américains yu jigéen yore seen loxo di nuyu ay taliban yu góor laa na ñu kenn préparé wu leen parce que dëkk jàmbur boo koy def da ngay xam culture bi ndax foofu jigéen dina nuyu góor wala góor dina nuyu jigéen ak tout ça laa ne ñii xamuñu culture dëkk bi dañ fay ñëw rek bëgg ay problème mais dañoo daw comme pas possible foofu nag noonu c'est la même chose même seen guerre yu ñu mës a def lépp ils l'ont perdu ba noo tukki doot dañoo dem guerre wala bu ñuy demati guerre du ñu yóbbu nit ay robot la ñuy yóbbu ñuy guerre effectivement ils ont préparé des robots yoo xamante ni loolu la ñu def le nit di def sur le terrain la robot yooyu def da ngeen ci teg seen bët da ngeen ne Ousmane Ba waxoon na leen ko donc loolu rek laa bëggoon échanger ak yéen pour ngeen comprendre un peu lan moo waral guerre Russie bi ak Ukraine jaa ngeen jëf merci